alhamdulilah lii bettu ma. maanaam da nga koy gëm quoi Zeyna Ndour sax est-ce que Zeyna Ndour sax kii bu ñëwee du ko ñaan si est-ce que moom dina nangu. Zeyna Ndour dafa rëy bët de. Zeyna Ndour est-ce que moom sax moom si jëm boppam peesalu boppam naan moom mérité wul Sadio Mané moom du jëkkëram du jaaram. yow gis nga Zeyna Ndour xale bi dafa dem daal xale bi même pas 25 ans. waaw mais xam nga nit ñi lan lañ wax xam nga nit ñi lan lañ wax nit ñi nee nañ bu duggee ci moom intérêt moo tax mu dugg ci moom parce que léegi sëy Sénégal ñëpp sëy Sénégal ñëpp nee nañ ku nekk dama la ne 4x4 nga bëgg kër nga bëgg ñaari oto nga bëgg ay or nga bëgg soog a ñëw wax jooju tontu naa la ci wax jooju dem koo fànk dëggoo ma man xale bi alal fukkul bëtam dafa judd ci kaw alal yaroo ci kaw alal màgge ci kaw alal oto fukkul bëtam bu bëggee oto ndeyam conduite jëndal ko oto bu gën a baax ci oto wala baayam kuy papa Bouba Ndour dafa namm dara kuy yaayam Viviane Ndour l'artiste international kon kooku bu nammul toog ci ay oto lu ko lalal ma ne xale bi mis na ay avion mis na ay oto waaw mais xam nga li waaw xam nañ loolu yëpp mais xam nga li problème bi mooy Sadio Mané maanaam moom ci li mu nekk da nga may déglu bu baax moom ci li mu nekk boo ko dee xool ak Zeyna Ndour non pas ay non waxee ma ci affaire football maanaam Sadio Mané ni mu mel ni mu comporté woo quoi xam nga tey ji ku jigéen ki melul noonu yaa ngi dégg ñëpp nee nañ Sadio Mané melul dafa ci lan non attends ñëpp nee nañ Sadio Mané buy takk tey ki mu war a takk mooy ki nga xamante ni si mi ngi toog xam nga nekk ci si jaadaam nekk macha allah mooy loolu nekku ci réseaux sociaux yi di wëndeelu c'est pas quoi. xale bi moo la ne toog Zeyna Ndour moo la ne toog. nit ñee ko wax de. Zeyna Ndour foo ko gis koo koy gis ak ndeyam ndeyam ay xaritam foo ko mënta gis yaayam nga koy gisal muy ànd ak yaayam buy voyage sa yaayam lay àndal voyage doo ko gis ci lenn lu ñàkk fayda xanaa ñu sosal ko fii moom presse moom lépp lay wax au contraire moom mi ci dem boppam moom mérite Sadio Mané mën naa am ku gën Sadio Mané foofu xale bi gisuñu ko ku ko gën a tey ci biir dëkk Sénégal yéen ngi léegi gisuñu ko koo xamante ne bokk ci benn famille bu ñàkk fayda ci famille bu diñ la bokk ci famille bu diñ la jóge ndee muy artiste bu mag ñëpp ko xam ci famille bu diñ sax nañ wax dañoo dégg ci famille Ndouré lu ñàkk fayda ak famille si Viviane pour lu ñàkk fayda dañ koo mos a dégg nee nañ daal nit ñi nee nañ Sadio Mané warul dugg foofu dama ni la famille Ndouré wala famille Viviane Sidi dégg nga lu ñàkk fayda seen famille bu dee ci famille du baax moom ci gox bu baax la jógee au contraire moom mi moo mérité wu Sadio Mané ndax mun naa am ku raw Sadio Mané Sadio Mané mooy kat ba yow fu jamono yii de Sadio Mané am jigéen ñu bëri ci àdduna bu ko mën a Sénégal ci àdduna bi bëgg nañ Sadio Mané fëgg seen bunt waaye yow jigéen ñi bëri ñu bëgg a fëgg seen bunt est-ce que moom loolu moom bëgg na ko wala yaayam bëgg na sos mu se ak Sadio Mané xale bu ndaw la de xale bi ubbi na marketing am kenn dafa xam ne suba milliardaire lay am te xale bu ndaw la lu ñu xam suba yàlla lu mu koy defar Sadio Mané est-ce que xalaatoon na dina doon footballeur international te Sadio Mané bu doonoon béy tey kii mu doon ci sëtëm waaw wala wax na benn affaire tey jii Sadio Mané bu doonu woon dara tey jii kenn du ko xolal Zeyna Ndour kenn du ko tëkkali Zeyna Ndour dañu wax ne dëgg quoi parce que li Sadio Mané doon dara tey gis nga fii am yàllaa ko yor ñàkk yàllaa ko yor moom moo ngi nii ci pauvre la jógee mu nekk footballeur bu mag ku ko xalaatoon tey jii da ngay dem ci football yi mag yi di ko gëm waaw mais defal ndànk xam nga sànq da nga ni Zeyna Ndour kaa ma wax la pour comparer te ci wàllum am xale bi dafa judd ci am waaw dara bokkul bëtëm waaw defal ndànk très bien waaw defal ndànk très bien dafa judd ci am d'accord mais que dafa ñëw amul dara mu rayante bokkul de gis nga ki juddu defal ndànk baal ma ñëw gis nga ki juddu ci am ak ki juddu fekk amul dara rayanteel boppam c'est pas pareil bul ko sax bul ko kii bokkuñu. yow xalaat déggoo ma. yow de balaa ji fa cooyu bu doonoon dëgg tey ji ci nga xam ne Viviane ak
ci nga xam ne xale bi diñ bu mu diñ yëpp ci yaayam la ko jëlee qualité bu nekk ci yaayam yëpp muy ci moom xale bi bu Sadio Mané bu ñëwoon di ngeen xam ne tool yi lépp ay dëkk di ngeen xam ne xale bi ak a diñ dana fukkut bëtam xam nga ne da koy bulle ni ballon penalty yow xale bu diñ bi ngay waxal man la Sénégalais yi xam nga laa bëgg ñuy bàyyi di naan ñii ay njaago la ñii ay joolaa la ñii ay mandek la gis nga fii julli dong la amul ci yàlla gis nañ fi ñuy africain yi takk ay tubaab sénégalais di takk ay tubaab waaw mais ci wax naan ay joolaa waaw dafa ndànk waaw dafa ndànk ay njaago la léegi bu nekkee tubaab bi waaw dafa ndànk léegi bu nekkee tubaab bi dafa gën a sérieux sénégalais bi nag yow kaay ma wax la xale bi dafa sérieux moom tey xale bi moo leen naan sérieux wul ak pour la sénégalais di naan mérité wul Zeynaandur au contraire Zeynaandur moo mérité wul sa Sadio Mané xale bi lu mu da ko dégg lu ñàkk fayda xanaa presse bindal ko lu ñàkk fayda xale bi da ko dégg xale bi foo ko gis jànti soomam ngay gis génn ci biti xale bi diñ na tey na xam na boppam fu ko ndeyam yeb la fu la yeb la xale bi amul fréquentation amul benn xarit ndeyam lay àndal voyage ndeyam lay àndal suba ngoon ko tëj ba cëg kon nañ waxante dëgg di naan mérité wu ko gis nga nit ñi da nga war a bàyyi soxorante bi ñu xool Zeynaandur quoi ñoom mi tey ji bu dee Sadio Mané moo la fëgg tey ji mu ñu fëgg xala marketing xale bi xale bu ndaw xale tooy jong nga ma mel ni rabu dex xale bi yàlla bu mu la reetaan xale bi bu la reetaane tax ci son bi rek ok kon yow jàpp nga ne ñaar ñooñu ànd nañ dama ne sax xale bi sax mérité wu sa Sadio Mané mun naa am bu gën Sadio Mané dëggoo ma suba bu ñu ma konkon jaaru sira président Amérique dooma moo takk xale bu jigéen bii duma ko wet bu ñu nee sax président Amérique moo ko takk sax duma ko wet da xale bee bët bee rëy ok kon yow su ma juumul daal kon yow su ma juumul yow xale bi xoolu sa Sadio Mané très bien dans son rêve même foofu laa bëggoon a ñëw xam nga la la wax ci biir gënt boo ko fekkee ne la nga naan ko Sadio Mané de moo la ñëw ñaan si xam nga lan lay def da lay may bëgg bëli ne ko aw ma temps damay réaliser samay projet talu ma ko waa léegi yow ay projet yi ngay la yow moo dana faire moom projet yi muy nekk di def tey jii Sadio Mané takk na ko bu ko neexee sax xoolal ay projet maanaam mooy projet moom projet yaayam projet baayam projet maamam mën na leen a boole dugal ci poosam xanaa da ngaa fàtte yàlla non man dama lay wax li fi nekk rek ana yàlla mën naa jël projet papam jël projet yaayam jël projet moom dugal ci poosam ana yàlla borom karaw bu ñu ñàkkul dara de Sadio Mané xam nga ci dafa judd ci àll Sadio Mané judd ci xam nga tey gi moo ngi noonu xaw ma millionnaire xaw ma milliardaire la kan moo xam xale bii wërsëgam fu muy jugee waaw déggoo li ma la wax moo xam xale bu jigéen bii waaw yow da ngay wax lu ñëwagul oui ma yow da ngay wax lu ñëwagul amul lu ñëwagul xale bi mais kii dafa fekk mu ñëw ba pare nag xale bi dërëm fukkut ay bëtam nag nañ wax dëgg xale bi xoole boo koy jaay bul yëg xale bi boo koy jaay bu ko jaay ay affaire am déedéet xale bi boo koy jaay bu ko jaay affaire am xale bi boo koy jaay ko ci jukkay dii waaye pas alal naka alal fukkul bëtam laa la wax xale bi heure voyage bu jotee voyage na gis na lu ne xale bi alal bu nekk xaalis bu ne téye na ko kon alal fukkul ay bëtam kuy yaay Viviane Ndour kuy baayam Sidit Boumandour kuy yaayam Sidit Viviane Sidit nga bàyyi ma nag yéen dañuy coxataan seen xel yi kon yow Zeynaandur Ndour bëggoo mu sëy Sadio Mané déggoo ma de mérité na ko sax lu ëpp Sadio Mané très bien kon yow d'accord ci loolu moom xolam bu ko neexee mu sëy ku ko neex ku ko ñëw ñaat yi bu xamee ni yow mun naa sëy yow na sëy moom bu mu sax Sadio Mané bu ko laajtee sax moo xam bu dee da koy sëyal wala du ko sëyal ndax xam naa xale bi mun naa am ku ëpp Sadio Mané ak kuy Sadio Mané sax waaw affaire bi nag foofu la nag ana yàlla ana gëma tooleen yàlla affaire bi foofu la nag affaire bi nee nañ ñëpp nee nañ Sadio Mané bu tey ji mérité wul boobu laa mënut a muñ waaw mais nee nañ c'est parce que nee nañ intérêt mooy tax foofu noonu intérêt moo fay dem mais pas amu pas bëggante foofu bëggante mun fa am intérêt bi ngeen nar a dindi foofu ndax xale bi
xaalis fukkul bëtam xanaa déggoo leen ma xale bi alal fukkul bëtam xaalis fukkul bëtu xale bi loolu ngeen war a bàyyi intérêt gi ngeen war a dindi teg ko mooñ ko ngeen teg ko côté ngeen def ko entre personne et personne affaire alal laa bëgg ngeen mooñ ko luy alal ak luy xaalis luy sénégalais de xaalis sénégalais yi moom la ñuy sëyee jamono yi waa ñëpp bokkuñu nag voilà sénégalais échange moom la ñuy sëyee 4-4 kër million nga dugg si kër ñëpp gis nga benn nit bu leen xool benn nit ba pare ngeen bu ko globaliser ñëpp yemuñu gis nga juróom baaraam yi lu ñu yemut noonu tolloowul ñëpp noonu lañ mel kenn tolloo kenn yemut yow li ngay xalaat man li may xalaat ak keneen lu muy xalaat Zeyna lu muy xalaat ça c'est diamétralement opposé ok lu la ci woon mooy Zeyna lu moo bëgg na sax Sadio Mané ay léegi naa dugg mérito non Sadio Mané ci boppam moom moo bëggul Zeyna Ndour Zeyna Ndour moom taw ci jëm boppam moo bëggul Sadio Mané xanaa lu koy supporter sénégalais la milliardaire rek ko bañ déggoo ma de moo tax xale bu jonga boo xam ne dara fukkut ay bëtam ñëpp xam nañ kuy ndeyam ma ne milliardaire xam nga da nga ni kii mooy yaayam milliardaire dafa nànk rek milliardaire xam nga da nga ni Viviane mooy yaayam Bouba Ndour mooy baayam waaw moo tax man ni la man Sadio Mané nag mën naa boole yaayam papaam ak moom ak yow kaaju alal ngay wax yow ak ay mbokkam non xam nga boo nee ay kii dafa am ay markam c'est pas quoi là ay alal fukk bëtam yooyu man foofu laay waxee quoi yow Zeyna Ndour nen ne la moo tax man ni la mën naa boole papaam boole yaayam boole ko moom boole ay mbokkam duma ci boosam déggoo ma de yàlla dafa may te yemalewul yàlla may na kii lu jàng may kii lu yem may kii lu tuuti mayul kii dara Zeyna Ndour déggoo ma mun naa am jëkkër bu ëpp kii alal yokkat ana yàlla Zeyna Ndour ana kii dong moo fi am alal ci àdduna bi est-ce que moom kese moo fi am alal ci àdduna Zeyna Ndour dafa am jëkkëram fu muy jógee yàlla bu ko bindee ci aras Zeyna Ndour kii mooy nekk jëkkëram mooy nekk ci jëkkëram bu lay neex ku nekk na dem ubbi sa xërëb di tuuru di def lu nekk yàlla bu ne kii la yàlla bu ne kii lu nekk jëkkër bu nekk jëkkëram yàlla bu ne sax xale bu góor bi keneen lay dem tax ko xamante ne famille moom moo gën a pauvre kuy pauvre fi amul alal waa léegi d'accord nga ci sëy boobu noonu Billy ak Marichou d'accord naa ci boobu sax d'accord nga ci woon yow